Thiatou Rebeuss maa ngi lay nuyu. Wóole maa ngi lay fay di leen dalal jàmm Ville Dakar TV di leen ñaanal jàmm daal. lu waral Thiatou Rebeuss. waaw nekk doomu Rebeuss ak boor juddoo Rebeuss dëkk Rebeuss xam nga gars yi tuddee ma Thiatou Rebeuss loolu moo war a Thiatou Rebeuss bi. Thiatou Rebeuss ak mbooloo mi fu ñu la toppee. waaw sant yàlla rek leen la rek ku ne li moom nga jox ko grand frère bi li moom nga jox ko rakk bi li moom nga jox ko ndax gars yi kenn moomu leen ah li gars naa mën ngaa am xew luwee baas luwee siège mais doomu aadama kenn du ko luwee xëy na cër bu ñu leen jox la ak lu dund ak ñoom moo tax heure bu ñu wootee gars yi wuyu suñu mais du xam nga defaluñu leen dara daal dañoo bëgg te yàlla tax rek topp ñu bapat nag ba arène waaw. engouement bi supporters yi di am bu ñu ñëwee stade damay gis des fois sa combat yu bëri da ngay sóoraale supporters yi ba des fois da ngay juum ci biir bëri. waaw xam tey ji àdduna bu toppee sa ginnaaw lu mel ni Rebeuss ak Bawol na tey bu ne mobilisation Rebeuss nga dëkk te tey ñun heure bu ñu daanoo rek am ñoo xam duñu reer wala duñu ndékki moo tax heure bu ñu jëlee si combat dañu xam nga ànd ak dal ba yàlla def li mu def daal. mbooloo mi du la def dara. non mbooloo moom maîtrisé nañ ko def mbapat ba tey mbooloo moo ñu topp mbapat ba tey ñu ba ma dalee bëri mbapat yow sa kanam laa bëri sax yow mën naa sa kanam laa def ba may bëri mbapat ba tey yaa gën a Rebeuss la mais mbooloo mënu ñu def pression quoi ndax ñun min nañ mbooloo ndax Rebeuss ku fa dëkk ju doo Rebeuss pression mbooloo war laa jaaxal ndax newetaan yi gars yi def lamb yi noonu ko ñun mbooloo jaaxaluñu maîtrisé nañ ko min nañ ko daal. ñaata combat nga bëri. man jàpp ma ko sax en tout cas daal am naa 8 victoires 3 défaites. waaw di ñaan nag yàlla fi defet yi am victoire yi yokk waaw. nga am premier grand combat nga ñàkk ko lu mu la def. métti na ma trop mën naa ne sax moom ma def mbër métti na ma trop ndax xam nga kay dañoo ñëw du stade ba mu fees ñëw topp xam nga ambiance topp affaire u jeunesse bi ñëw xam nga yàlla mi daawee moo ñu xel mais du kenn mais mën naa ne defet bi moom moo ma gën a métti sama làmb mooy defet bi ma mujjee nii maa ngi si bu ngor moo ma gën a métti sama làmb mais moom ma def mbër ndax tey su may ñëwaat am na neen nu ma war a ñëwee ndax tey am na fu ma gars yi di xaar tey retour Thiatou Rebeuss war a yomb ndax gars yi dañoo leb bor fay te damaa mel waa Rebeuss bor kon su ma ñëwaat force mu neex mu naqare ma war a am ndam te loolu laa ñaan yàlla moo tax instant maa ngi ci liggéey bu méttee lépp lu ma làmb jaral dama ko ciy def ci kattan pour am ndam parce que ñu ngi doxaat sa combat wala. chaque jour tey rek promoteur woo na ma waaye instant pour l'instant man maa pareegul pour bëre mais moom chaque jour promoteur woo ma pareegu ma pour bëre am na fa boo fa jugee am lu topp sa ginnaaw mbooloo topp sa ginnaaw nga nekk yaakaar gox bi nga dëkk kon ne ko sa combat doo ko asaaloo lépp loo jël dafa war a leer quoi tey am na fu ñu jugee am na fu war dem instant comprendre tey dañoo bëgg fekk suñu grand yi moo tax ba la ñu jëlaat combat dañu ko teg fu wóor entraîné ba ne nder ne ñàpp soo ko jëlaat combat. Ville Dakar TV ñu ngi lay sant di la gërëm di wax na gars yi ñu jël ñu bëre ndax xam nga tey lamb ñun ku ne Thiatou Rebeuss lamb xam na la donte ay booleen buñ jugee Iba Mar dañ koy duy arène nationale noonu te buñ jugee mafia la ñuy topp te tey bëri nañ suñu morom ñi daan ñi daan est-ce que comprendre nga te lamb kenn mënta jeex say morom mais grand frère il est temps ñu may ñu chance tey fi gars yi da leen fa bëgg fekk ku ci mel ni ñoom Alioune Seye ak ñoom Unduloo fa ba bismi ba ci Maaro Seras bu ñëwee sax ñu bëri tey il est temps ñu bëri suñu grand frère ndax dañoo bëri suñu morom daan ñi daan ñu kon nañu grand jox loxo ñu bëri ci kàttanu yàlla même Thiatou Nguéweul sax bu bëri bu ñëwee ñu bëri Thiatou Nguéweul benn bu ñëwee parrain pour bëri ak moom di leen jaajëfal nag yow it di lay ñaan li nga bëgg yaa xam yàlla ko borom bi defal di sant nag képp koy bawal ndax man deretu bawal moo daw sama yaram yaa comprendre waa Njaay di sant gars paak bawal maa ngi sant ñëpp na heure su ma amee combat amaana gars dafa nu leen dara dañoo bëgg te yàlla tax barki alxuraanu karim tey yi xam ne donc su ba tey ñun amuñu seen fay quoi moo tax tey lépp lu ñu wax ñun dañ koy dékku ndax ay ñoo opté nekk lamb te tey gars ñoo lay dagg bi jënd tiset di la supporter yàlla tax kon ñu amuñu seen fay ñu lay ñaanal jàmm jaajëf jërëjëf jaajëf Koli